asalaamaaleykum sama gars yi Omzo TV officiel technologie en wolof nuyu naa leen ziar leen di leen jaajëfal bu baax a baax di la wax comme d'habitude rek bi dee c'est la première fois yaa ngi doog a tomb sur chaîne wala seen vidéo ñu ngi lay invité nga abonné te nga bës cloche notification bi ndax nga mën di recevoir suñu yeneen vidéo su leen gisee ñu tegal leen ni image bi nag image bu xamante ne si ne dafa nekk noir sur blanc boo xoolee image yu yàgg la muy photo yoo xamante ne si ne dana nekk noir sur blanc tey nag dañuy ñëw nag nga koy def ba nekk couleur quoi. astuce boobu lay ñëwal leen ko si benn application di leen ko présenté ba xam boo amoon benn photo bu xamante ne si ne dafa moo xam photo bu nekk 5 la wala nga am ko rek photo bu xamante ne si ne dafa nekk noir sur blanc lay ñëwal la nag nga koy def ba xamante ne si ne photo bi day nekkaat en couleur quoi comme photo yi ni mel léegi bu leen xoolee photo bi noir sur blanc la quoi léegi dañuy génn ñu dem suñ Play Store ñu présenté la application bi. Ouais, vous cherchez. léegi dañuy cliquer Play Store nii suñ cliquer Play Store dañuy patienté bàyyi mu charge wu ñëw comme d'habitude rek da ngay dem ci barre de notification bi bu demee ci barre de notification bi Coloros image ngi bind moo nekk nii tan bindal leen ko ci kaw écran bi noonu muy Coloros image bii nii nga cliquer ci bu ñu cliquer dañuy def un peu de temps mu ñëw na boo xoolee fii nag boo ñëwee fii dina bëri application yoo xamante ne si ne dañuy def comme li application bi ñu leen di bëgg di présenter day def comme loolu mais ñun dañoo préférer pour jël application bi voilà application bi moo nekk nii ci kaw Coloros image bi cliquer ci bu ci cliquer ñun amoon nañ ko pare mais daf ñuy laaj à mettre à jour sax léegi ñu cliquer ci pour mettre à jour ko application bi ndax boo xoolee application bi boo ko ubbee nii lay mel boo xoolee image xamante ne si ne yëpp dafa nekkoon noir sur blanc da ngay am benn possibilité bu xamante ne si ne dafa koy mën a may mu changer la ko comme image couleur yi quoi sans mu nekk image noir sur blanc mais day changer wu nekk image couleur. xoolee image bii nii noir sur blanc waaye yaa ngi xool ñu def leen ni gis nga automatiquement boo ko dugalee ci application bi da koy changer war def ko image yu naaj mais ay couleur yi voilà yaa ngi gis ni bépp image boo am rek mu xamante ne si dafa nekk noir sur blanc bu la neexee mën nga kaa dindiwaat mu nekk image couleur quoi léegi dañuy patienter tuuti application bi mise à jour bi terminé ñu mën a ouvrir application bi ñu expliquer leen application bi naka ngay def ba dindi si benn image bu xamante ne si dafa nekk noir sur blanc patienter tuuti mise à jour bi terminé. patienter tuuti rek son bi kii bi egsi ou plutôt application bi mise à jour bi egsi léegi application bi egsi na mise à jour na dañuy bàyyi mu chargé wu egsi bu chargé wu ñu mën a def ouvrir ñu dem patienter quelque temps rek day chargé wu quoi mise à jour na ko mais day chargé wu quoi muy application bi di Coloros image voilà léegi ñu def ouvrir ñu ibbi ko. bu ñu koy ubbee application bi nii lay ibbi ko quoi moom mun naa expliquer nii lay ibbi ko léegi da ngay ñëw fii choisir une image template boo si cliquer dafa daati ibbi sa image yëpp daf la koy ibbil nii voilà léegi boo xoolee photo bi nii noir sur blanc la si la ñuy cliquer léegi ñu mën kaa def couleur quoi
léegi ñu cliquer ci kawam noonu, cliquer ci kawam image bi day dugg. boo xoolee fii nii dana envoyer une image pour le coloriage image contacté. instant bi daf koy day chargé wu mu mën a dindi noir sur blanc bi. léegi dañuy patienter tuuti, dañuy patienter application bi dindi ko, mais day jël ay seconde ba ay minute. léegi dañuy patienter tuuti rek, seen départ tamit sa gaawaayu connexion aussi, mais patienter quelque temps mu ñëw. Je vais utiliser sur this colors image, patiente tuuti. connexion moo xaw a faible moo tax, mais patiente tuuti rek. léegi mu changé noir blanc bi mu def ko beneen couleur, patiente rek. voilà, instant bi image bi egsi nañ ñëw na. boo xoolee moo nekk ni image bi dafa nekkoon noir sur blanc. léegi dañuy def lañuy def dañ koy enregistré. bu paree ñu dem suñu galerie ñu wan la image noir sur blanc bi ak image bu xamante ne si na moom lañ ko changé. nga xool différence bi ñu def enregistré. léegi ñu génn directement ñu dem suñu galerie. yooyu suñu galerie ñu xool image noir sur blanc bi wala patiente image yi chargé yu ñëw. nga xoolee moo nekk nii image bi ñu changé woon moo nekk nii. voilà, yaa ngi gis ci image bi nii moo nekkoon image noir sur blanc, te boo xoolee image noir sur blanc bi moo nekk nii. voilà, j'espère que ne gars yi as bi leer na. booy leen tey abonné tey partagé di leen dig daje à la prochaine vidéo incha allah.